ñaanal sunuy waajur ñaanal sama borom kër gi nga xam ne ndigal li yëpp ci kër gi laa ko amee ndax bu ma ni woon doo fi bouger du ma bouger bu ma ni woon it yëngu-yëngu du fi am dara du am ma delloowaat ko njukkal bu wér a wér a wér ay sant samay mbokki bopp mais nag gañu ñëpp nag bawuma kenn waaye nag di sant ki ma def ni ma mel muy Serigne Saliou moo ma dimbali moo ma dooleel amaana su ma doon wax ne Aïda rek laa tudd Aïda kese laay doon dëgg la barke waajur yi dina ma dal ndax ni ma mel ci yaay ak ni yaay mel ci man waaye yàlla daa dogal tur wi may wuyoo di soxna Aïda moom Serigne Saliou xëy na moo yokk noddu gi noddu gi ba ñëpp dégg ko kon sant naa yàlla bu baax sant sëriñ bi waaye nag di sant ndax nit mënul dem sans nit fu ma egg rek ci àdduna lii ci la bokk micro bi ak lumière bi caméra yi ci la bokk ndax bi ma wane na nit ba tàyyi yàq ko ba kenn du ko bëgg wane na nit ba tàyyi ngay romb di làqatoo ko dandulu waaye wane na nit it ba faawu jaay la ba nga jar ba nga jaxasoog ñëpp te kenn du la xeeb muy jigéen di ndaw góor mag ak ndaw ñëpp am benn vision benn xol benn yéene muy ci ni ma yàlla def ak ni ma yàlla jagleel muy social ak bëgg yaatal bëgg bokk bëgg daw wuti joxe ma toll ci di ci jéem bi may tàmbali mënuma saako ceeb waaye xeebuma ko ndax togg sa añu kër sax yokk ko war koo jox sa njaboot dong jox ko njabootug jàmbur social la ci li ma yëg xëy war a ndékkee junni wàññi ko ndékkee 3000 joxe 2000 yi sax social la ma ciy raam nag bañ a xàddi dëkk naa ci kër ñu génne ñu ci ndox mi nangu suñu kër ma xataraayu dajji ji école ya yëpp ci nit ñi di xëy di gàddu paan dem ci marché bi màjjaal paan ba mu fees ñëw togg ko mbana ni garaawul bu kenn togg cin ak cin ndax fi école la xam bu matt yi takkaayu ñu togg añ bi yàq école bi yëpp añ école bi dem ba mel ni kër ndax bokk bi ak solidaire bi ak jàppale gi loolu nag nekk ci sama deret bi ma koy def mënuma waaye bi yàlla di sekki samay tànk ma yëg ne man jullit laa di yëg ne doomi gor laa di yëg ne doomi Sénégal laa di yëg ne ku ne mën ngaa bokk te du la teree regg ma jàpp rek te woo bàyyi ba ni yàlla dogal soxna Aïda Saliou ci dem wër bari soppe bari bëgg bari jàppale lu ma mën nag dan maa gunge te lu ma mënit ay ñaana ma fa yóbbu waaye lu ma mënit Sénégal la ma jàppale gi su ma ko dee wax tey moo indi lettre bii moo ma indil nit ñi moo ma indil baas bii moo ma indil nit ñi moo ma indil sées yi ma teg waaye moo ma indil dugg ci baas bi am yëg tey mbégte ndax fi jamono toll koo yëg ma yëg la moo fi xew nit ñi xiifatunu ba tax ñu jaay seen ngor nit ñi xiifatunu ba gis ku leen gënale kenn wala ku leen a xeebantal ak di leen soofantal àdduna sépp dagg seeni yëre puudaru makiyaasu ak solu ni mu mettee teg ay sées rangale ko teg ko ci ab bayaal bu dara wërut ah waaye du sama njàmbaar de soppe yi la rek ak ñaan gee gunge gi lettre bii ngeen ma jox nag borom lettre bi daa ñëw démb ci man ñëw barki démb ci man mooy bi àdduna di dox boole maag koo xam ne tey nit ku baax koo wër ci réew mi boo ko làmbee di nga ca daj soxna Aïda Saliou benn rek day doy misaal muy Youssou Dieng mii ndax nee nañ saa yoo xëyee xam ku baax teraanga yokku na ci yow la ngay def loxo dina ca teguwaat ndax social sa bokk na ci sa xel dal nga xëy am li nga liggéey ko xel mu dina Sénégalais yëpp bëgg la nga partagé kook nit ñi ndax Youssou Dieng bi ma ko amee ak tey mu yëg sama bëgg ci Wally muy dox ba jot sama numéro keroog ba may jaale ji papay Wally mu wàññeeku ndax man bëgg naa Wally te wëriwuma kennam ndax kii bëgg ci man di bëgg dimbalee di bëgg jàppale di bañ ku néewal doole mooy social bi mooy sama deret femme développement bi mooy sama jikko ji ma yor nga xam duma ko changé ba mukk tey looloo waral puudaru wu ma maquillage wu ma wan sénégalais yi naturel xam ne ñëpp maquillage wu nanu ñëpp puudaru na ngir sama jëmm ji ñëpp sol nañu mbubb mu riis ngir sama jëmm ji ñëpp musóoru ji nañu ngir sama jëmm ji kon man sama jëmm ji
dama koy jarawaat askan wi ba jeex ci tàkk ci ñoom tey jii tey àdduna si def ma nii nu ma def maa gën a yokk force yokk ma doole waaye dinaa dolli yar bi dinaa dolli respect bi dinaa jëlaat li des ci sama jëmm ji di samam xel ba ma xaat ko doomu aadama yi bàyyi leen ak sama bopp ba tax na Youssou mi ci xamee bi ma xamee ak moom Wally Seck jël na ma ci ba wan ma ci Seydouna Mouhamed ndax moo ma ne kaay fotow te képp ku la wan Seydouna Mouhamed da seetul ci sa jëmm ci dara Wally bu ma gisatee wala ñuy ñëw ci samay programme wala muy ñëw ci sama yenn sax day mel ni leneen la te man maa ko jur xam naa doom ji ma jur mooy kan xam naa ab jëfam xam naa ab xolam délégation yaayam sànq la fi jóge bàjjanam yi fii la ñu toog doomu bàjjanam yi fii la ñu tëgg di ma woyal di ma feccal di ma tëggal ba ma doyal ni leen doyle Mbay Si Njaay ñoom ñu doog a wàcc xale yi kenn desul orchestre bi yëpp bu ñu ñëwee Wally ñëw na Youssou rek bu ñëwee Wally ñëw na Magu Jaaga fii la toog bàjjan Xadi Sekk fii la toog kon loolu du man maa ko def ndax Wally lu ma ko lebaloon fay na ma ndax wan na ma Seydouna Mouhamed te lu ne ki ka ñam moo ko xam bi ma demee fi ma wan ak fi ma yóbbu ak li ma ñam man yaakaar naa ni dootuma gisati ci sama àdduna lu ni mel wala lu ko njëkk a dàq ci man may ba may jeex may la yonent bee ci dàq te may na ma ko kon man maa ko deseel yàlla na ko yàlla sekki ci daraja yonent bi ma sante ko Youssou ci kanamu ñëpp waaye Ajaratu Ngoy Fall mi ma jox leetar bii Ajaratu Ngoy Fall dama koo naw ci femme de personnalité waaye dama koo naw ci bi muy dimbali man dama lay toog rek am xolu bëgg ku baax bëgg ku mën a def lu baax bëgg ku mën a dimbali nit ndax loolu moo nekk ci man sama vision yëpp du ma xool lu bon lépp lu ñu laal ci nit ci lu bon rek man danga may gis Ajaratu Ngoy Fall nag damaa yëg sama xol ci moom yëg sama jëmm ji ak ni may defee ak ni ma bëggee ma gis ko ci moom man du ma naw ku ma jikkoom neexul du ma naw ku ma comportement am gënalut lu ma waay di jaay ma jaay sama bopp personnalité ak digne ak xam sama bopp ak sóoraale sama njaboot ndax àdduna sépp may seen ndey àdduna sépp may seen bàjjan ba tax na benn vision la am muy ku baax Ngoy nag baax lool mu am bisam xeebu ma ni ma toll ci réew mi mu yónnee ma carte jox ko Seex Yaaba mu baax mi mu ànd ak moomoo mi ñu dox ko wax ko ba carte bi yegg si ci man ma sol sama mbubb wuy ji ko waaye gis nga bu ma wuy ji woon Ngoy Fall mu cof ma bilaay duma toog xam naa fi ma juddu bi ma am waaye xam naa grandeur gi ci man waaye xam naa taalibeb Sëriñ Saaliw bi ma doon waaye xam naa ni la baabun daan dundee mën na caa continuer ba léegi waaye mat gi ma man ana waa kër Soxna Aïda Saliou laxasaayoo ay dolaaram akiir ma dalal ma waxtaan ak man ah waaye Ngoy loolu jar nag jàpp waay Asiya Touré rek jar na jàpp Ngoy ndax taalibeb Sëriñ Saaliw la te man alali Sëriñ Saaliw dama koy xeeñtu démb bi teraanga Aïda Diallo mu Cheikh Béthio di ñëw kii gis na ko fii la ko fekk démb fii la ma ay teraangaam fekk mu boole ko site internet am indil na ma lu ne ci àdduna waaye Ngoy xam nga lu tax ma naw ko enveloppe am yii dafa jógut ci man enveloppe bi dàq enveloppe bu xaalis la may jox ndax ki ay këyit duñu dessin la boo ko taalee mu jeex boo ko dugalee ci ndox mu yàqu bu ko fa dara fekkee lu yàq da koy yàq kii këyit la da nga koy porter mu doog a garder wala da nga koy garder ci sa posan baa nga denc ko denc bu wóoru mais xol borooma ko moom sac à main de cœur la saa yooyu dem da nga koy yóbbaale ndax ci don la nekk si di da koy dawal ak deret te Ngoy jox na ma ko Ngoy daf may woo 1h du matin di ma woo 2h du matin di ma woo heure bu nekk man xam naa heure bi Ngoy di yeewu xam naa heure bi muy jël téléphone groupe kaay baax xam nga ni baadoolo duñ ko ci dugal duñ ci dugal ku réew duñ ci dugal ku ñàkk kessa duñ ci dugal ku amul classe duñ ci dugal ku salte duñ ci dugal ku gëmul boppam te man daf maa dugal ci groupe kaay baax fu ndawtal am barki démb ñun ñoo daje foire ba Seex Yaaba laa jox sama ndawtal ndax dafa am nu ma bindoo nag muy du ma buuxante du ma dem ci biiru mbooloo di def luñ may xeebee ndax sama tur daa egg fu ne te kii dafa sob ñii dañ lay topp buñ la xasee xàmmee dootuñu la may jàmm ba tax na su ma demee ci mbooloo fekk fa yar fekk fa ay kilifa dama naan dégg rek làqatu rek
toog rek yaru rek looloo waral keroog ma jox ndawtal gi Seex Yaaba ngeen bind ma bi ngeen di joxe maa ngi tàccu bi ngeen joxee ba pare ma jaar noonu rek bëtt ci beneen porte bi daal di dem ma leen ni wan ni Ngoye Fall jàpp naa ko te dootuma ko bàyyi téye naa ko te dootuma ko bàyyi waaye lépp nag li ko waral mooy joxe gi social bi dimbalee gi jàppale gi ku ci nekk ma nekk ci yow xeebuma ku yàlla bind waaye nee ko lebal na ma lu ma mën a fayantoo waaye yàlla naa ko fay ci bànneex ci darajay Rasulullah yéen ñi mu yónni it lii gën a leeral la waaye sopp naa leen bëgg naa leen ndax mënoon nañ koo yónni ci ñu yónni leen ci man ngeen ñëw rek joxeel ma enveloppe bi waaye jànkoonte ngeen ak ay mbir ci buntu bi te teewul da ngeen a forcé yëg naa lépp may tuub di jéggalu di leen ñaanal rek yàlla nañu ko dajale ci bànneex ci barke yonent bi jërë ngeen jëf waaw ay sa Rasul sama doom ji yow kenn jox ko doy waar yaa pam ñu jox